asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi bala ñoo ñëw ci tafsir bi yéen waa Xuraasul Iraada bu njëkk ak bu ci topp waa fiqhul maliki wa adillatuhu ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci Wirdul Maxuus ñi nekk ci faqra'u ma tayassara min al-Qur'an ñi nekk ci tafkiru saba ñi nekk ci ñetti soppe Xaadimu Rasuul di subalu jiitale leen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. dañuy ñëw nag ci ay vidéo yoo xam ne dañ koo dugal fii ci biir war koo leeral xëy na du ñàkk am ñoo xam ne sax bu ñu ko dégloo ñoom danañ xam li gaa yi di làkk waaye gaa yi seen làkk yi dafa bar waaye li ñuy leeral rek mooy vidéo bu njëkk bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Diop dugal ma fekk ko ci biir Xuraas vidéo boobu dañ ci wax ne nguurug Alu Saoud gi wate nañu ab loi boo xam ne may na yahud yi ñu dugg ci ardu Ijaas fu leen soob mate nañ loi boo xam ne mën nañoo dugg ci xaramayni sharifayni muy Makka ak Madina te ñoom bañ ko watee ndax foofu sax amul wate buur baay wax def leen rek ñu def foofu wate amu fa bañ leen ci joxee ndigal ñoom annoncé nañ ko lu jiitu waa Israël sax di ko annoncé ñoom annoncé nañ ko wane ne waa Israël sañ nañ leen a may fukki fan ak juróom yoo xam ne mën nañ ko toog ci Arabie Saoudite fu leen neex dugg bu fukki fan ak juróom jeexee nag dañuy génnaat waaye bu ñu génnee ba génn it bu leen neexee ñaanaat duggaat fukki fan ak juróom mën nañoo dugg Makka mën nañoo dugg Madina rasmi yan nag gouvernement baa ko signé kenn sañatu leen caa wax dara. benn tomb bu njëkk bi mooy yenent bi noonu na yahudi nañ génne Ijaas su ngeen bëggee jàmm Alu Saoud delloo si nañu leen. ñaar yenent yàlla na woon na ku gëmut ku nekkul ci diine hanafiya te mooy diine islam bu mu dugg Makka Alu Saoud weddi nañu loolu nee nañ dañ fa dugg léegi. yenent bi noonu na aar na Yasriba bu fa benn yahud duggati Alu Saoud weddi nañ ko nee nañ dañ fay dugg léegi far force rasmiyan lañ fay dugg. loolu nag bu amee te Alu Cheikh ña nga fa te ñooy wahabi yanke yi ñu mel ni ñoom Serigne Atumaan Samb ak ñu demee noonu nga xam ne ñoom ñooy Baye Fall Abdul Wahab ci Sénégal ñoom loolu war nañ cee wax seen xalaat ndax ñoom ànd nañ ci loolu am déet li nguurug Saudiya ànd ak borom xam-xam yi wa abiye ñu ne léegi yahud yi mën nañoo dugg biir Ijaas mën nañoo dugg Makka mën nañoo dugg Madina ci feeñ dajj fang dajj kenn du leen ne ey ne daa nañ fa dugg ak yeneen tur sol colug naar dugg fa loolu moom yàgg nañ ko def waaye nag feeñ na fang ndax amatul nëbbutu rasmi yan la ñu yor seen i passeport ak seen i visa yi dugg leen Makka ak Madina ndax loolu yéen waa bi yaa ngi koy d'accord ngeen ci wala ndax yéen d'accordu leen ci ndax loolu yoon la ci lislaam wala ndax loolu du yoon ci lislaam loolu benn la boo xam ne maa ngi leen koy laaj. ñaareel bi nga xam ne moom laa leen di laaj mooy ba léegi vidéo bi Sëñ Cheikh boobu te nga xam ne Makka lañ ko génnee wax na ne dañuy firi alquran ci làkku ibriya te firi dañ ko ba noppi ñan ñoo ko firi ci làkku ibriya moo di Mujamma Fahd Ben Abdul Aziz bi nga xam ne mooy mool téere yi nga xam ne ñooy téere alquran yi jóge Arabie Saoudite yépp bañ ko tarjamaa ci làkku ibriya ba noppi itam topp nañ ko ba génne ko ba ne bii wala bal na moom mooy alxuraan yi Muhammad ju ñu bind ci làkku ibriya complet muy première téere boo xam ne bind nañ ko ci weneen làkk te dara raxu ko maanaam sëñ mo dem bind na alxuraan yi tafsirul quran fii ci Sénégal waaye day bind yaxi alxuraan yi yàlla yi ba noppi firi ko ci wolof boo demee Pakistan dañ koy def waaye dañuy bind yaxab laay ba noppi firi ko ci urdu boo demee Iran dañ koy def waaye dañ koy bind ba noppi firi ko ci làkku Paris waaye yax ba dafay ne léegi nag Ali Saoud ñoom tarjamaan nañu alxuraan joo xam ne benn tombab aayab alxuraan nekku ci dañ ko làkk ci loxo ibriya kese ba mu jeex
sopp nañ ko ba ne c'est normal ba génne nañ ko valable na ci hébreu ñu jàng alxuraan jooju. ginnaaw biñ ko toppee ba génne ko nag boroom xam-xam yi mag yi daje nañu seet ne 300 laaya yu ñu soppee nga ca biir 300 atte yoo xam ne na nga xam ne noonu la ko alxuraan waxee dañ ko soppar ci ca biir ba ñu làkk ca hébreu dañ ko caa soppar ci. nga gis ne kon bëgg a soppi laaya boobee ci na muy tekki moo tax nanguwuñu indi yax ba ci arab ndax boo indee yax ba ci arab ba noppi firi ko neneen dañ koy xam waaye soo indee yax ba ci hébreu rek ku tariwul alxuraan doo mën a xam taxrif ga nga xam ne def nañ ko ca biir. benn ba ca des itam mooy def nañu taxrifaat yu bari ci aaya yi nga xam ne ñoo nekk ci biir téere ba danaa la ci limar yenn ndax du ma mën a wax yépp. boobee yàlla di wax ne wal yadxulul masjida te masjida joojee ñu jublu ci masjid baytul muqaddas ci alquran bañ fa eggee wal yadxulul haykala lañ bind haykalu Suleymaan lañ tuddee masjid bi waaye tuddee tuñ ko masjidul aqsa te ñoom bëgg nañoo toj masjid bi ba tabax fa haykal. te léegi loolu li tax ñu bind téere boobu dañoo wax ne dañoo bëgg a juboo ñun jullit ñi ak yahud yi ci kaw lenn jullit ñi di ñëw Madina di siyaar yahud jullit yahud yi di ñëw Madina di siyaar jullit ñi dem baytul muqaddas di siyaar waaye nag dañuy soppi alxuraan duñu bind wal yadxulu al masjida waaye wal yadxulu al haykala la ñuy bind. suñu bindee wal yadxulu ak aykal ba aykal bi sax ñu te jàkka ji bind haykal da tabax aykal bu ñu waxee Nations Unies ne yéen kat wal yadxulul aykala ngeen wax fii kon aykala fa war a nekk masjid waru fa nekk kon am nañ droit ci toj masjid bi de tabax fi haykal. gis nga plan yooyu nga xam ne banu Israël yi ci Makka ak banu Israël ya ca Jérusalem ñu ngi koy def ndax Alu Saoud moom ay banu Israël lañ nañ la leer wax naa leen ne Murdaxaay mooy seen maam du ñuy arab. léegi da ngay seet banu Israël yi nekk ci jiite Makka ak banu Israël yi jiite baytul muqaddas ginnaaw bi ñu fexee ba jiite nañu ñaari pays l'islam yooyu ba noppi seetlu ngeen niñ ànde ci soppar ci nag léegi suñu diine. loolu kat ku mel ni suñu Atumaan Samb war ngaa jot nag vidéo bi yow tamit nga wax ci nag sa xalaat ndax ginnaaw boroom xam-xam bu wahabi nga bu ñëpp xamoon ci réew mi nga daan coow ñu di la dégg yu demee nii su amee war nga cee mën a wax. la ca topp ba léegi mooy am na benn taxrif bu ñu def taxrif boobu ñu def ñu ngi ko def ci diggante Ismaïl ak Ishaqa ñoom dañoo wax ne Ismaïl du moom lañu rendi Ishaqa lañu rendi. léegi nag nga gis nag bàkkatay Idrissa Seck ja mi ngi feeñ ci par ndànk-ndànk nga xam ne kon kooku xanaa loolu ump ko woon. léegi nee nañu wal yadxulul aykala kon fay aykala fay nekk masjid du fa nekk. léegi nee nañu kañu rendi woon de Ismaïla Ishaqa la kon nag ka waxoon ne bu ngeen dikkee ma wax leen fan ngeen war a dem aje ji fa léegi ñu xam fi ni ñoom lobby yooyu fan lañ bëgg jullit ñu aje ji fa mooy baytul muqaddas lañ bëgg ñu aje ji te kooku waxoon na ko fii lu yàgg ñëpp di ko dégg ñu di ko coowaloo fii su diggante ak moom. léegi nee nañu du Ismaïla la ñu rendi waaye Ishaqa la ñu doon rendi nee nañu rendi gi itam xewe wutoon foofu ma nga xewe woon fu mu xewe xanaa kon Égypte la xewe ndax ba maam Ismaïla lay jógee ba ñu yóbbu maam Ismaïla ak yaayam Makka boobu Ibrahima dëkkul woon baytul muqaddas Égypte la dëkkoon booba jamono. ñaareel bi fi nga xam ne histoire daf fi xaw a juum xam nga jullit ñëpp ànd nañ ci ne Ismaïla moo juddoo foofa ba mu fa juddoo Marwa ba ko rey muy wéqu fa muy wéqoo am ndox génn fa loolu lañu wax. wéqu gi moom am na waaye juddoo gi ca Makka moom amut. Ismaïla ba juddu na ba noppi Ishaqa juddu na ba noppi Ismaïla dafa magoon Ishaqa
xam nga gone yi magante nag kenn ka day duma morom ca complication yi tax ñu génne maam Haajara mu ànd ak Ismaïla dem foofa loolu la Ismaïla ba muy yëqu foofa booba mën naa jóg dem di yéeg ko wàcce dawa ko fo waaye nekkuloon ab liir bu tuuti loolu nit ñi saxal nañ ko waaye demewut noonu waaye nag mar jàppoon na ko ba mu tëdd di yëqu fa mu doon yëquloo ndox ma génn loolu moom mooy li wér waaye gis nga gaa yi nee nañu Isaaqa lañ doon rendi wu ñu woon Ismaïla wal yadxulul haykala itam moom la waaye du wal yadxulul masjida kon boo xanaa li war a ginnaaw Isaaqa lañu rendi bu ñuy tabaskiti ñu tabaskil Isaaqa bu ñuy ajeeti ñu aji ca baytul muqaddas Idriss Seck waxoon na ko fi na leer ndax man aw ma ci lu ma rek Idriss waxoon na ko fi xëy na daa déggoon ndey loolu te ñun dégguñu ko ndax ñoom ndaje yu mag yi ñuy daje ci réewi seytaane ya lañ fay dégg ñun mënuñu koo dégg ndax dañoo dégg tubaab te di fa dem kon boobu itam leer na ne ñoom dañoo wax ne Isaaqa lañ doon rendi wu ñu Ismaïla ba ca des itam boo demee ci biir tarjama ja nañu tarjama làkk wa ci ibriya Isaaqa ak Yanqooba lañ nangu ne ñoom la Ibrahima jur waaye nanguwuñu ne ñoo jur Ismaïla loolu nag benn tomb bi ci njëkk a feeñ ñàkk a doon arab gi nga xam ne alu saoud ñàkk nañ ko doon arab doon ay yahud nag fii la feeñe ndax ñoom su fekkoon te ni doomi Ismaïla ibnu Ibrahima lañu duñu wax ne duñu tarjama alxuraan ci làkku ibriya ba noppi dàq njureel ak Ismaïla ci Ibrahima ndax ñoom bu ñu dàqee njureel ak Ismaïla ci Ibrahima Ismaïla day nekk fils boo xam ne du or mariage lay doon wala kenn xamul fu mu féete su boobaa bu doon ñoom Ismaïla leen jur kon seen baay doomu njaaloo lay nekk waaw seetlu ngeen li ma leen wax bu baax te ñoom ñoo tarjamaan affaire bi nanguwuñu ne Ismaïla Ibrahima ko jur ci biir téere ba ñu bind ci Ibrahima ñoom alu saoud waxuñu fa ne dañ faa dàq njureel ak Ismaïla ci Ibrahima est-ce que ñoom bu fekkonte ni ñoom duñu doomi Isaaqa dinañ dàq ndoomeel ak Ismaïla ci Ibrahima xam nga kon duñ ko dàq kon liñ leen wax ne ñoom ay yahud lañu te ab yanki di ko weddi benn tomba ngi noonu téere ba dañ koo bind nangu na Isaaqa Ibrahima ko jur Isaaqa jur Yanqooba jur banu Israila dàq seen maam bu fekkee ni ñoom Ismaïla leen jur nee nañ seen maam Ismaïla Ibrahima jur ko kon ñoom nañ li jënti seen maam jooju ko jur li mën a am mooy dañu ko maamoo te du seen maam dañoo maamoo Ismaïla pour ilif Makka ak Madina waaye ñoom ay yahud lañu loolu na leer kon léegi ngeen xam dégâts bi dox diggante Iran ak Arabie Saoudite ñi xam dëgg féete ak Iran ñi xamul dëgg féete ak Arabie Saoudite ñii ut wërsëg it te walaakaane yoo xam ne amuñu lu ñuy lekk it féete ak Arabie Saoudite ndax gaz ba pétrole baa nga fa te mën nañ leen caa jox kon mën nañoo ànd ak ñoom boobu tomb itam tomb bu jëra seetantal la gaa yi nga xam ne nag ñoo doon yëfarloo suñ kilifa yi diine yéeg den tàbbal safara léegi nañ seet ba xam ndax ku weddi ne Ismaïla Ibrahima ko jur yéen kooku fan ngeen koy atte seen sëriñ yi weddi nañ ko de seen sëriñ yi nee nañu Ismaïla Ibrahima juru ko ginnaaw Ismaïla Ibrahima juru ko nag yéen sëñ bi yéen bu yeboo ngeen seet seen sëriñ seen digganteeg ñoom nu mu demee waaw da ngeen ko war a seet nag léegi ndax nag nit munta jommal morom jëtte du jinne loolu moom munta nekk maa ngi laaj daal waa bi yanke yi ñu leeral ñu ñoom ñi nga xam ne yàlla def na jàngi nañu foofu ba ñëw am nañ ay lijaasa yu mag jàng nañ ba xam lu ne docteur ak lu nekk am nañ ko daal man bëgg nun jàngunu dara xamuñu tus waaye nun daal liñ bëgg ñu leeral ñu ko tarjamaani yahud jooju wax ne wala yadxulul aykala bàyyi albayt bàyyi almasjida lan moo ci seen xalaat ñaareel ba Ismaïla rendi wuñ ko Isaaqa la ñu rendi loolu itam ngeen wax lan ngeen ci xam lan moo ci seen xalaat ñetteel ba yahudi dañuy dugg Makka ak Madina itamit yéen ndongo yi waa abiyanke yi ndax lépp loo xam ne nguur gaa ngi koy appliqué ca Arabie Saoudite doomi alu cheikh yi ñoo ci ànd mooy waa kër Abdul Wahab ndegam seen sëriñ soosu nag ànd nañ ci loolu xanaa yéen taalibe ci Sénégal war ngeen ci ànd su fekkee ànd ngeen ci da ngeen di laaj nag seen sëriñ dalil yooyu fan lañ ko teg su fekkee nag dem nañ ba xam ne Isaaqa moom seen sëriñ nee na moom lañ doon rendi du Ismaïla haykalit moo am baytul muqaddas waaye masjid amu fa su ko defee nag waa abiye yi da ngeen war a aji nag baytul muqaddas nag wax dëgg tax gor moom ca wax ja man de bu doon mën a foofu lay dem aji ndax bu fekkee sama sëriñ yi d'accord nañ ci loolu rek damay dem fekkee leen ci loola yan yàlla tëndu ci ñu tëndu ci sellal
bala ñoo jàll ci beneen vidéo bi maanaam ma def nag talxiis li ma doon wax noonu talxiis ji mooy taxaw seetlu lan lañ namm ci loolu. benn nee nañu ci biir seen alxuraani yahud joojee ñu bind Ismaila Ibrahima juru ko ba noppi wa is yarfa xawma Ibrahima alxawaida wa Ismail xawma man duma afis. léegi alxuraan saxal na ne Ibrahima moo tabax Kaaba ak Makka moo fa sancaloon jabaram benn. léegi ñoom bu ñu saxalee ne Ibrahima jurul Ismaila Isaaqa la jur te Isaaqa moo jur ba yahudi léegi lan ngeen di gis yahudi dañoo am droit ci dàq nit ñi foofu jël seen dëkkab maam te tabax nañ fi tàmpalu Suleymaan bi ba noppi mooy étage boobu nday jël indil naa leen sax audio bi indil naa leen vidéo bi dinaa leen ko leeral mi ngi ci suuf. ci kanam kaaba gi tabax nañ fi tabax boobu étage boobu ànd ak montar bi haykalu Suleymaan ba moom la plan wu haykalu Suleymaan ba mu tabaxoon mu nekk bu ndaw moom la ñu guddal ba mu gudd noonu waaye haykalu Suleymaan ba ca boppam moom la ak ñaari béjjéeni seytaane yene wéewu ca kaw ak montar bañ fa def nga xam ne ñooy régler àddina bi ci ñoom la ñuy jëlee ay référence loolu moom ma nga fa gis ngeen ko man gis naa ko taax moomu ay hôtel a ca nekk ay dalukaay tiim kaaba gi waaw léegi hôtel boobee tiim kaaba gi buñ ko tabaxee muy hôtel banu Israël sañ a dugg Makka dal ca hôtel boobee ànd ak seeni jigéen biñ mooy yàlla foofu tiim kaaba gi danañ fa mooy yàlla tiim kaaba gi danañ fa naan tàngal tiim kaaba gi dama ne moom daal xam naa ne fi mu ne daal liberté wur mooy ñun ñëpp dañoo war na yeesal suñu ngëm rek yàlla tukkal àddina mu jeex àddina bi jiraaf mu te terminé buñ demee ku ne yàlla àtte la ci la nga nekk wax ji di jenn waaye fii nu toll lu jëm ci kanam moom ku dund ci àddina di nga dund ci problème imma dañ la tëj ci kaso yi ba bëgg a dee mbaa ñu fii laa ki wote rey la nga dee wala ñu passionné la nga dee waaye duñ la mën a bàyyi ngay dund mukk te àndoo ci li banu Israël bëgg loolu moom na leer. kon tomb bu njëkk bi mooy bu ñu saxalee ne Ismaila Ibrahima juru ko Isaaqa la jur gis naa ci téere yi alal ji bàyyi moom bu bàyyi ba làqoo ñi dox ko doom ja waaw kaaba gi Ibrahima moo ko tabax te jurul Ismaila kon kay waa banu Israël moom kaaba gi kon lu fay defati benn tomba ngoogu te balaa téeméeri at bu lii saxeer li ma wax dana ñëw xaw ma dana fekkam déet. beneen bi yahudi dëkkoon nañ Xaybar dañ koy laaj yahudi dëkkoon nañ Madina am fa seen quartier bopp arab yi am fa seen ab quartier yahudi nekk ci diine yahud arab yi nekk ci diine bokkaale arab yi bàyyi fa yahud dugg topp Muhammad kon Madina dafa war a mel ni baytul muqaddas la fa yahudee moomoon ñu jël ko muy seen wàll la fa mushrikiina ya moomoon te nekk jullit jël ko muy seen wàll kon yahudi dañoo war a nangu Makka complètement seddoog ñun Madina jël Xaybar kon kay ñu jël dëkk ba bépp dégg nga léegi yahudi fa la seen maam jógee Babel ca Irak la seen maam jógee kon léegi ngeen gis minal mu'iti ilal xaliji haza udo dikk yaa Israël jooju ñuy wax waaw nan ñu ne ci océan bi la ñuy déparé ba ngay dem xalijul farisi booba Iran dëkk ca ginnaaw ñu ne loolu moo di seenam réew kon lépp lii bilaadul arab ba mu complété déparé ko ci Mauritanie Maroc ba ngay dem foofa ba ngay dem fa Iran digaloo ak ñoom loolu lépp la banu Israël ne ñoo ko moom dara bayuñ ko fi du Égypte du Libye du benn dëkk loolu mooy mu ne la muy tiral xalij plan boobu mi ngi continuer ni ngi continuer nag mooy Ismaila Ibrahima juru ko Ibrahima tabaxoon kaaba gi ginnaaw nag moo tabaxoon kaaba gi te banu Israël la jur kon kaaba gi jullit ñi dañ koo nangu Muhammad mi ko bëgg a nangu moom doomi Ismaila la wër na te Ismaila Ibrahima juru ko ci seen téere bi ñu bind ñoom kon Muhammad dafa ñëw nangu alali bàyyi jàmbur te moom Muhammad Ibrahima du bàyyam loolu buñ ko saxalee ci téere ba di yàggee dina sax ci tubaab ci noppi tubaab bi bu saxee ci noppi tubaab bi yor atteb àddina ak bombu atte bi gi te kon dañ ñu forcé te duñ ci mën dara dégg nga te téere yow boobu bu xasee génn tubaab bi noppee te na jàng alxuraan arab déedéet alxuraan yow jooju la ñuy jàng rek ne alxuraan ji Makka ko bind ma Fahd bin Abdul Aziz tabaati wa nasr moo ko bind téere bii Makka lañ ko móolee te borom xam-xam yi jiite waa abiyanki àddina bi yëpp ñoo ko móol te nee nañu fii ay kala fi nekk masjid nekku fi kon dinañ fi def ay kal far force
safqatul qarn mi ngi tekki boppam. la Trump bind ci anglais di ko nëbb gaa yaa ngi koy pratiquer ci biti maanaam bépp bàngaas boo xam ne jullit ñi war nañ cee mën a jàpp pour mën a ngoy ci rek gaa yaa ngi koy fàqat par benn li ñuy jàpp ci kaaba gi mooy Ismaïla ak bàyyi ma ko tabax ñu ne Ismaïla Ibrahima juru ko kon boobu bàngaas fàq na baytul muqaddas fa la yeneen te bëri ñaa noon dem kaw asamaan duñ ko bàyyi baytul muqaddas jàkka nekku fa ay kal moo fa nekk kon boobu fàq na Madina mut naw di leen tibbee ko Madina yahudi ak jullit yi ñoo fa yem dëkkoon nañ fa Xaybar nag yi jullit yi amuñu fa dara ndax yahudi rek fa dëkkoon kon seen dëkk lañ koy nangu ci xam nga léegi bépp pëj bu jullit ñi war a jàpp ci àddina pour mën a taxawal seen diine Israël a ngi ànd ak àllu Saoud ak àllu Cheikh ñu di ko folet par benn ba noppi nag am ñu nekk fii naan islami africain lañ bëgguñu islami arab xanaa loolu mooy bu foofa lëjee ba lëj ñun ñu def màkka ñu def Tuubaa sunu màkka fa lay def suñu diine yi bopp maanaam diviser régner bi ñu ñuy def te gaa yëpp àndandoo ci nga xam ne seen kaddu yi soo ko dee comparé ba mu daj nga xam ne ñii am na daayira buñ bokk boo xam ne fa la ñuy daje di wax buñ fa jógee ku ne dem fa nga féete di wax di ñu jox la système ba nga war a xeexe moom na leen wóor waaw kii nee na Makka Ibrahima ko moom te jugul Ismaïla nee na Baytul Muqaddas masjid nekku fa ay kala fa ne nee na yow dañuy dem Makka dañuy dem Madina am nañ fa quartier bu ñu moom ñoo sañ ci Xaybar waaw kenn waaw déglu leen dinaa leen wax lu wér Bakkata ak Makkata am ci alquran dinaa leen bu ngeen ñëw wax ne fu war a aji ji fu dul Makka kooka dégg na ndi kii di wax naa man islam yi africain laa bëgguma islam yi arab waaw xam nga seen idéologie seytaane yooyu ñu yore nga xam ne moom la ñu yore diaboliser bi ñuy diaboliser ñun waaw nga xam ne dañuy dem rek mujj murid bi ne waaw man daal mbir mi daal man daal Bamba Tuuba jeex na sama yonent bi mu xam na jëm waaw waaye su boobaa si diine du sotti ndax tax si diine du sotti yonent bi nga ko wékk bu ñu falsifié alxuraanam daggam juréelam ci Ibrahima foo jëm ku koy jox koy di ma ay maamam li mu maam ba yàgg nga foo xam ne xamutoo maam moo ko jur no muy dem mun ta nekk loolu na ko nit ñi suuraale lii daal ci gàttal moo di audio Cheikh Diop bi am na lu bari lu ci nekk rek lu ma mënta nekk li waaye lii ci gàttal moo di audio Cheikh Diop bi xam naa ne gars yi fi nekkoon di coow nag moom bu ma sañoon suñu am sax nga yónnee leen vidéo bi nga xam ne moo saxal ne dañuy tarjamaan alxuraan ci hébriya yónnee leen sama ñetti audio yi sama laaj yi ñu tontu ma ci ñoom atuma daal bëgg naa ñu tontu ma ci loolu haykala am baytul muqaddas waaye masjid amu fa daal bëggoon naa ngeen tontu ma ci Ismaïla rendi wuñ ko àq la ñu rendi ngeen tontu ma ci loolu Ismaïla Ibrahima juru ko it ngeen tontu ma ci loolu ngeen tontu ma it ci yahudi sañ nañoo dugg Makka sañ nañoo dugg Madina loolu tamit ngeen tontu ma ci ndax loolu seen sëriñ yi nekk Arabie Saoudite ñoo ko def fatwa ba tax góor ga sukkandiku ca fatwa ba def loola foofu sax la ñu yem waaye am na ci koo xam ne sax dem na ba naan xaw ma nu mu tuddati xaw ma aadil kalbaan la tudd xaw ma aadil kalbaan yi nag moo ñaari xaj ci baatu Europe falof waaye ki ñoo aadil kalbaan moom ci mufti saudi yu mag yi la bokk te dem na sax bay wax ne sàngara mën nañ ko fee jaay ndax ba fi di nekk génanti bi yow jullit dañoo bàyyi woon sàngara waaye yonent bi ko doon maanaam yow dañ ko doon naan loolu daal bëgg naa ngeen leeral ma ci sama sëriñ Mouhamadou Dieng maa ngi lay nuyu di la laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram xam nga léeg-léeg sax ma jël ay vidéo yoo xam ne dama koy sànni siñ am sa rek daal di fay yem duma ko dugal sax ci groupe bi ndax duma ci bëgg a def waxtaan te duma bëgg nit ñi gis ko te xëy na man ni ma koy naviguer ba génne ko ci internet bi ñoom du leen ca fekk waaye li ma leen wax ne bu fekkee ni kaas rek la jullit ñi am nañ li ñu kaas am na benn vidéo bu ma sànni seen am sax xëy na dugaluma ko ci groupe bi waaye vidéo boobu soo ko xooloon ba gis doxalin yi nga xam ne moom la gaa yi di doxal léegi ci Makka ak Madina te ñuy tudde ne ñoom ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk loolu rek daa jaroon a doy ab lijjanti xam nga boo demee Makka fi Abila ab dëkkoon muy montagne moomu dend ak Kaaba gi boo génnee Baabu Salaam yem ci moom étage boobu ñu fi tabax
Fahd bin Abdul Aziz moo ko tabax ci kër Abi Lahab def ko étage bu mag te foofu nee nañu ba man ba ma fa laajee mag ñi dañ ma ne fii xaj yi ak muus yi ñoo fi daan denc seeni doom waaye nit ñi daaw ñu fi am soxla ndax kër Abi Lahab la soo demee Màkka na nga laaj kër Abi Lahab dinañ la ko won ab étage bu mag la buñ tabax ceetu Kaaba gi nga laaj na kër Muhammad ak Xadijatu fu mu nekk ci Màkka danañ la ko won kër Xadijatu ak kër gi yonent yàlla Muhammad dëkkoon biñ ko wax yaa ayyuhal mudassiru xum yaa ayyuhal musammilu xum tey mooy douche publique bi ne ci Màkka douche publique boobu nga xam ne ku bëgg a dem douche buñ aj gu jotee ku bëgg a dem douche te nekk ko ci hôtel ca douche publique boobu ngay dem douche publique boobu fi ñu ko tabax mooy kër yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag aw cax la mi ngi mel ni rek ku dikkoon Tuubaa ne bayti gu mag googu Sëñ Tuubaa jóge woon dem Ndar dem Jolof dem Ndar dañ ko def douche publique boo xam ne bu màggal jotee ku bëgg a dem douche fa ngay dem est-ce que loolu danañ ko nangu ñun ci yoonu murit xam nga duñ ko nangu ndax loolu symbole bu bon la symbole bu ñaaw la ndax xam loolu dañ leen ko def foofa te kenn du wax ku ci dem Màkka rek na nga sob rek nga laaj ana fu kër Abi Lahab nekkoon danañ la woon étage bu rafet buñ teg ci wetu Kaaba gi mu nekk ci montagne mu njool lamp yi di tàkk ay soli lumière yu rafet nekk fa waaye laa jël nag ana kër yonent yàlla Muhammad ak Xadijatu fu mu nekkoon duñ la ko woon de ndax fa mu nekkoon tey ab douche publique lañ ko tabax muy demukaayu àll ba dafa am yoo xam ne man dama xamut maanaam ñàkk worma gi nga xam ne ñàkkee nañ ko yonent yàlla Muhammad worma te ñoom ñooñu ñu di ko def lu tax jullit ñi duñ ci wax li tax jullit ñi duñ wax ci loolu dogon ko nag Muhammad kenn du xam Abubakar ak Omar ak Usmaan ak Ali Muhammad day léppi féppi ñëpp mooy lu ne ku ne lu waa di tëbentoo rek ci moom nga ko jële waaye bu Muhammad dikkuloon du kenn du xam Abubakar ak Omar ak Usmaan ak Ali Muhammad lañ gën a ñàkkal fayda tey foofu noonu amma Abubakar ak Omar nag waxaale wu ma leen ñooñu moom seeni kër kenn xamatu fu mu nekkoon ci àddina ñooñu moom raaf lañ leen ki ñu mës ta ñëwee laal këram kay mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon nañ ko fa di wax ne fii la yonent bi dëkkoon waaye fii mu nekk tey Mohammed Ben Salman fa la tabax douche publique boo xam ne ku bëgg a dem douche boo ajee Màkka fa ngay dem foofu la Mohammed dëkkoon est-ce que jekk na te jaadu na kër ga yonent bi daan jóge di dem wër Kaaba ga ñibbi ca ab ujaaj dem Màkka wër Kaaba ga dem fa douche loolu symbole la boo xam ne bur ñaaw a ngi noonu àddina li fi ñaaw bari na de jarul ñu bëgg koo topp ndax du jeex